lan moy jikko borom xam xam yi nenañu yi yeug ci walu gogu ni al khuluq sifatun mustaqirratun fi an-nafs fitriyatun aw muktasaba dhatu atharin fi as-suluk mahmudatin aw madhmuma jikko melo lay don melo wo xamanteni bi day takkok bakkanu jamu bakkanu nitki melo wuy takko ak bakkanu nitki lele mu nek melo wo xamni nitki daf koy judduwale lele mu nek melo wo xamni nitki dafa dab nitki ci bir dundam waye wu lum ci meuna don melo lay don wo xamni demna ba jaxaso ak sax ak bakkanu doomu adamam ndax fofu rek la yem bu nekko melowu takkok mom ba pare nak dafa wara nek muy melo wo xamni dafa am aw jeexital manam da fay am jeexital bu muy def ci dundu doomu adam melowo doomu adam biko am da fay am influence ci comportement wu nit ko comportement boba doona mana doon comportement buñuy juger ndax bu bax la wala bu bon neena lolu moy jikko motax ba nak borom xam xam yi jikko yaatu ci ñom lol c'est-à-dire mo xam ci bir diine l'islam la wala ci biti l'islam manam doom adam yag na itti wo jikko ba l'islam ñewagul sax daan nañu xam ni jikko ci bopam mo yor société bu mu meuna doon société manu la taxaw te jikko ya baxul société bepp bo xamanteni bi yalla natton nako jikko yu baxul société boba ci mab la jëm motax ba duñu yaatu duñu meuna yaatal meuna wax lepp waye ñu xamni pour wané ni rek humanité yagna itewo jangale jikko ndax xamni mo yor société yi ñu wax ci ni li jitu li nga xamanteni bi la pensée occidentale ancienne ñu man ko tollal ci nga xamni la Grèce antique nga xamni mo yag jamono jojja borom xam xam yi seug nañu ci jangale jikko ci anam yu kawé par exemple ku demé ni borom xam xam bi ngeen xamni di ngeen koy dégg arabe bi diko wax aflatun ngeen koy woyé ci tuba platon wala socrate wala aristote ñoñu ñepp ci grèce antique lañu bokk kenn ku ci nek jox nga jikko importance bo xamni dang ko jaglél ay étude yu xoto ba platon ci la doon waxe li nga xamni moy l'idéal manam jikko idéal la bo xamanteni bi daan amul benn société buy taxaw te idéal bobu taxaw ci la wacce ñew ba ag ci li ñu wax le théorème de vertu moy nazariyat al mutul mom platon bo ñewé ci socrate mom mu dem ba nga xamanteni bi génné ci dafa fondé une philosophie à part bo xamni limu basé wu lepp moy jangalé jikko pour wané ni rek dara man la taxaw té jikko amul aristote fofu la jaar ba mom dafa jël sax une science à part bo xamni daf ko ber def ko muy science bo xamanteni bi limuy liggéey wala limuy étudier lepp moy walu jikko ci société ndax moy li nga xamni bu baxé lepp bax bu boné lepp bon ñom ñepp ñu gissé ko non ba ci jaar nak gannaaw ñooñu ak diana ki fi jaar muy diine yi muy ad diana al yahudiyya muy le judaïsme bi fi jaar ak christianisme yépp ñom ñepp kenn ku ci nek bo démé ci seeni téré ak seeni borom xam xam yi doon yegg ci seeni biir kenn ku ci nek jox nga jikko ak ñangam ñangalem jikko lu reey mo xam ci sayyidna musa mo xam sayyidna isa la bi nga xamanteni bi mo doon rasulu al yahudiyya ak sayyidna isa bi nga xamni moy rasulu al masihiyya
ba aksi ci li nga xamanteni bi moy la pensée occidentale moderne bi nga xamanteni mom lañ tollu ak mbollem xam xam borom xam xam yi nga xamanteni bi ñoo ci doon yëngu ci walu gogou ku demani Descartes Francis Bacon ak lan Auguste Kant Darwin Freud ak Pascal ñom ñepp kenn ku ci nekk ci ñom kenn ku ci nekk ci ñom def na ay étude yu xoot ci jikko pour wan aduna lolu yépp ñu koy citer comme exemple pour wan aduna ni len ba aduna ba tay ba aduna dé aduna ba tay mbépp bo xamanteni borom xel mu rafet ma nga xamni mom la yalla sancal ci jamono jojja koka xalaatam yépp ma nga jëm ci ni nan lañuy fexé ba suñu société bi ñuy dund seeni jikko jubantiku ndax bu jubantiko société bi bien dund ci jamm bu jubantikul problème buñu imaginer rek nañu yek ni man nañ ko mañ nañu dajé ak mom ci sen société ndax nak la grande ville d'essai la petite est moyen l'immensité du résultat sont les trois dimensions du génie de l'homme. La matinée qui voudra comparer humainement à un grand homme de l'histoire moderne, à Sidouna Mohamed Rasoulaï, lui Lamartine, nous les plus fameux, nous reconnaissons des lois, des empires, ils n'ont fondé, quand ils ont fondé quelque chose, que des puissances matérielles, écoulent souvent avant eux. Mais celui-là, Mohamed, a voulu des armées, des législations, des empires, des peuples, des dynasties, des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Il a remué de plus des idées, des croyances. Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi. Une nationalité spirituelle qui enveloppe les peuples de toute langue et de toute race. Jamais on n'accomplit volontairement ou involontairement un but plus sublime. Parce que ce but était sur eux-mêmes. S'appelle la superstition interposée entre la créature et le créateur. Rendre Dieu à l'homme et l'homme à Dieu. Restaurer l'idée rationnelle et sainte de la divinité dans ce chaos de Dieu matériel et défiguré de l'idolâtrie. Nous jamais on n'accomplit en moyen de temps. Une immense et durable révolution. Parce que moins de deux siècles après la prédication, l'islamisme, prêché et armé, régné sur les toits d'Arabie, conquéré à l'unité de Dieu, sa Perse, le Khorasan, la Transoxiane, l'Inde occidentale, la Syrie, l'Égypte, l'Éthiopie et tout le continent septentrional. Il a imprimé pour caractère indélébile de cette nationalité musulmane la haine des faux dieux et de passion du Dieu un et immatériel. Il est Lamartine, mon Mohamed, philosophe, orateur, législateur, guerrier, conquérant d'idées, restaurateur de dogmes rationnels d'un culte sans image, mon fondateur de 20 empires terrestres et d'un empire spirituel. Sur toutes les échelles où l'on mesure la grandeur humaine, mon Lamartine, quel homme fut plus grand? Mon conseiller, ça, mon Mohamed, moins qu'un Dieu, plus qu'un homme. Fils de Abdallah et de Aminut, le prophète des prophètes. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Lorsque vous avez une conférence, Allah est une conférence. Tabarakallah. Sallallahu alayhi wa sallam. Et, tabarakallah, motax, sha'ir bi nga xamni mom lay wax Ahmed Shawqi di Amir al-Shu'ara, wa innama al-umam al-akhlaq ma baqiyat. وإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا نانا خيت ووغيس اك سخم اك سخم سخو خيت ووا ميغي اديو تي جيكو ياغا خامني موم لا خيت ووا دي دوندي بو فكيني خيت ووا bu fekke ni
xet wowa ñu ngay dundé seeni jikko néna ju sox xet wuy sax lay doon waye nañ yek ni sa bu ñu takaliko seen tedd ngay jikko rek seenu xet mab lool la ahmed shawqi wax motax ba l'islam bi nga xamni mom lañu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam andil té ñu wax leen ko légui ci bañu tambalé ba tay ni leen pilier liñu sallallahu alayhi wa sallam andil muy fondement wu ligéyam fondement wu mission moy ñew rek saxal ci jikko wala jëmbat ci ay jikko ci biir ñi nga xamanteni bi ñom la ko yalla yoni motax ba wax na leen sank ni leen jaamu yalla yi nga xamanteni bi yalla ko waral ci suñu kaw té mu nek ay ponk yo xamni mënu ñu gëm yalla mukk ci gëmuñu ko ñu xamni du ay geste yu ñuy def yo xamanteni bi amul maana mu ëmb wala lo xamanteni bi dañ koy def mu melni kuy jaamu ay totem di seug ke sigi té fekk amul ben maana amul ben ni raison bo xamanteni bi motax yalla waral ko ci suñu kaw bo ñewé ci julli yalla néna inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar kuy julli dal kuy julli day sori wax ju ñaaw kuy sori julli day sori jëf ju ñaaw kon kuy julli té takali ko yoya naka yegni ci ay gestes rek nga nek ay mouvement yu amul ben solo ndax la taxone julli ñew defuko ci yow motax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena man lam tanhahu salatuhu 'anil fahsha'i wal munkari fala salata la pour wone ni julli jikko ko taxa jog jembeut ci jikko ci bal ci xolu nit ci xolu nit ki soril ko lepp lo xamanteni bi jikko ju ñaaw la ak def ju ñaaw lola moy deug deug julli motax sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith wax wala bok yalla wax ci hadith qudsi muy waxu yalla bu bokul ak alquranul karim inma ataqabbalu ssalata mimman tawadaa biha li'azamati wa lam yastatil ala khalqi wa lam yabit musirran ala ma'siyati wa qata'a an-nahara fi dhikri wa rahima al-miskina wa ibn as-sabila wal armalata wa rahima al-musab sallallahu alayhi wa sallam neena kimay nangul julleem moy ku am melo yi may bëgg wax yalla ay wax de bani ni sallallahu alayhi wa sallam yalla neena kimay nangul julleem moy ko xamni amna melo yi may bëgg wax ñu ni yalla yoyu yan melo la muy ko xamni ba muy julli toroxlul ma moko taxa jog toroxlul ma manam julli wul pour kenn gis ko julli wul ngir gistal toroxlul yalla subhanahu wa ta'ala moko taxa jog moko yobbu ci samp jeewum bi tek ko fi gëna soufé ci souf fan yalla niko man duma dara yaay lepp motax wasjud waqtari sujotal tegal sa jeeci souf jege yalla yombul lolou moy manam wacc moy taxa jege yalla man tawadaa lillahi rafa'a ku waccal yalla yalla yeketil yalla neena koku moy melo wu jekk wi melo ñaarel wi moy ki may nangu julle moy ko xamni du jema epp jaamu yalla yi ko yalla bolen manam epp len wërseuk wala mu epp len daraja wala leneen yi yalla yi seddelé mu diko jaay morom jaamu yalla neena kep ko xamni na tolla lolou na nga yek ni bo julle ya julli waye bo paré ma def ko ab ballon sanni la ko ni la yobul sa julli demal ak mom ko xam koku jikko la wacc jikko la baña reey lu ci kanamu jaamu yalla yi jikko la walam yabit musirran ala ma'siyati yalla neena julli kat foko fek sa bu defé bakkar dawna delu ci duni rek sama yon neeku ci julli kat wa qata'a an-nahara fi dhikri yalla neena julli kat da fay don ko xamni day bari lu muy tuddu yalla subhanahu wa ta'ala yalla neena julli kat da fay don ko xamni day am yermane ci masakini
da fay am yermane ci veuve yi ñi nga xamanteni bi jigen ju doon sey ba yalla takale ko ba yalla dogal digantem ak borom kërëm jitu ko mu dess fi ak ni yalla ni mu soobe yalla ni jigen neew doole yalla neena fo fekk juroom julli kat da fay am yermane ci jigen ju mel non yalla ay wax de neena bokku na ci bi ci mujju mu wax ko nek mo ni warahimal musab fo fek julli kat da fay don ko xamanteni bi borom yermane lay don ci ko xamanteni bi natou dap na la ci sa aduna ci saw yaram wala ci lene kon yalla neena innama atataqabbalu salata min haula ñimay nangul seen julli moy ñi am melo yi ñimay nangul seen julli moy ñi am melo yi yoy yep nak ay jikko la mu melni kon julli lolou moy firndel ni julli samp samp ak jëmbat jikko ju rafet ci nit ñi moko taxaju ñaarel ba ñu ni asaka asaka du nangu alal nit rek mi ku liggey ñak ba am xaaliss mu nangu xaalissam manam nga jël ci diko jox kenen lolou du xagn nit alalam mo taxaju tax as mo tax asaka juk waye asaka li tax yalla samp ko moy jema jembat li nga xamanteni bi moy ciofel ak ñewant ci ñi nga xamanteni bi ñom la yalla bolé société ndax nit ki nga xamanteni bi woor na leni borom am am la bu yalla domplo ci alalam nga jox ko ñi nga xamni ñol na tané lola dina jur ciofel ci digënté ki am ak ki am kon lolou moy ndarajul asaka bu ko defé daldi raffermir lien yi nga xamanteni bi mo bolé nit ñi ci biir société yi nga xamanteni bi ci la leen yalla bolé lool la asaka te liggéey ci loolu motax yalla wax ci alquranul karim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha